culture yi ci àdduna bi yëpp dañuy entretenir ay mythes de justiciers ay anges vengeurs qui châtient au nom de l'injustice boo demee ci juif yi am nañ Golem chinois yi am nañ Tuppo grec yi am nañ Adraste anglais yi am Robin des Bois au Sénégal nous avons Ousmane Sonko Sénégal asalaamaaleykum. nee na wàcc ci dëkk bi ñu koy jëndi fii pourtant il y a Sénégal Tannerie qui est ici à la zone industrielle buy defar des exporter on aurait pu promouvoir li nga wax le développement de l'industrie locale. mais ça am na lu gën a yomb sax gouvernement mënoon na créer des coopératives ak d'artisans nga xam ne da nga leen di boole parce que kenn ku nekk yéen mënul am machine bi dans un premier temps waaye soo jëloon artisans yi fi nekk yëpp wala ñi fi nekk ak Médina sax nga ubbi fii benn affaire ñu am machine bi yëpp ku am sa der yóbbu ko traité fay andi loolu dina sotti facilement. ci vidéo bi joto jàll ni contrairement à son lieutenant Birame Souleye Diop proposé ab solution boo xamante ne déjà mu ngi fii te Macky Sall exploité wu ko en oubliant que système mu Macky Sall dafa lent contradictoire et programmé à s'être enrayé président Ousmane Sonko feelu ko ak une solution vive rapide ñu tuddee ko le financement participatif mais ak vitesse bi nga xam ne la Ousmane Sonko joxee xalaat boobu il faut que nga d'accord ne Ousmane Sonko est intelligent financièrement aujourd'hui seen chronique day ñëw wax ci lan mooy financement participatif au-delà qualité humaine yi nga xam ne Ousmane Sonko yor na ko dama bëgg aujourd'hui le peuple sénégalais disséquer comprendre la vision et surtout économique de Ousmane Sonko ñu bañ a tardé wu ci le fanatisme ak fekkee moo ñu ci boole wala juste dañu bëgg changer ki fi nekk lan mooy le financement participatif c'est le peu de chacun de nous pour le bonheur de tous boo demee ci le secteur informel ñu ngi définir mot boobu ci love money mooy lan mooy kii jox la dërëm kii jox la ñaar dërëm nga tabax sa boutique wala nga tabax li nga bëgg a defar pour am ci njëriñ suba delloo xaalis bi feneen dégg nañ sax ci télé bi Bougane Gueye di wax ay débutam noonu la tàmbalee. boo demee ci le secteur formel moom lañ tuddee PPP maanaam 3P partenariat public privé 3P yooyu mën nañ ci citer Eiffage moom la defaree suñu tali bi société yi ci àdduna bi yëpp daanaka même système bi la ñu def ba toll fi ñu toll tey mën nañ ci citer Harley Davidson McDonald's en octobre 2020 port autonome de Dakar def na même système bi au lieu mu dem lever ji ay fonds sur le marché obligataire international dafa woo sénégalais yëpp pour ñu cotiser wala participer ci financement participatif boobu port autonome de Dakar dafa soxla woon 60 milliards pour defaraat traficam ne sénégalais yi cotisation minimum 10 000 francs di ngeen ci am intérêt de 6,6% par at mu arrivé à maturité maanaam war a jeex 7 ans après en 2027 su jëlee woon xaalis bi sur le plan international port bi day gën a cher ndax intérêt bi li mu proposé épargnant sénégalais yi déjà dina ëpp ba pare bu waree indiwaat xaalis bi biir Sénégal xaalis boobu day perte valeur financement participatif bi économiquement benn économiste bu ñuy wax Jonas nekk prix Nobel de l'économie en tout cas ci loolu décriroon na ko sur la dynamique de l'univers ndax dafa contradiroon Adam Smith ñu tuddee ko le père de la modernité économique moom moo ne woon dans le cadre de la compétition les intérêts personnels servent à la communauté bi Jonas ñëwee ne ko loolu du dëgg ndax phrase bi dafa matul ndax pour que nga am résultat bu gën a yaatu il faut ku ne xalaat sa bopp ba pare xalaataale ñëpp ci tubaab Jonas ne pour que ñu am un résultat optimum il faut que les membres du groupe pensent d'eux-mêmes et du groupe mais pas seulement d'eux-mêmes comme ni ko Adam Smith waxee bu dee ñu ngi doon réfléchir en financement participatif bi Macky Sall di ñëw 2012 dafa promettre ne 15% wu commande publique bi dina dem ci artisans yi kon donc dinañ doon am lu ëpp 200 millions yi nga xam ne dugal na ko ci biir ci 9 ans il a fallu que événement wu mars yi ñëw mu jugee 200 millions dem 8 milliards paradoxe bi taxaw mu jël 150 milliards pour 150 000 lampadaires jox ko ab société française bu ñu tuddee Font Roche pour mu defaral ñu ay lamp nañ ñu wax ban ingéniosité moo am ci lamp yooyu bu soudeur bi ci bopp koñ ba mënul defar nga jël panneau solaire teg ci kawam jël lamp dugal ci biir dëkk bi leer économie dëkk bi gën a leer nit ñi gën a soxaliku ma fàttali ne commande publique bu Sénégal mu ngi situé wu entre 2500 ak 3000 milliards de francs CFA alors que société sénégalaise yi ñu ngi leen di rey benn xam ngeen lan moo mën a def ab mission réussir brillamment wala mu échouer lamentablement li ñu tuddee le commandement des petites unités de terrain exemple durant la seconde guerre mondiale les alliés dañu def plus de 2 ans pour préparer le débarquement de Normandie mais le jour J ab poignée de personnes yu laxatu ci suuf ñoo changé le destin du monde occidental li ma bëgg a wax rek mooy nañu def le tout ba Sonko
Sonko bañ a finir ak président yi ñu fi joto am yépp ndax le problème des présidents mooy ñu leen wër li ma wax sànq li mu bëgg a tekki mooy Sonko li mu am xam-xam fu mu mënta dem ak lu mu bëgg a doxal bu fekkee ñi muy àndal mënuñu ko doxal kon donc projet bi est voué à l'échec avant même muy commencer. Koom-koomu Sénégal nag ci TVA lay jóge ak impôt wala sax pétrole bii di ñëw même bu fekkee ne Ousmane Sonko diggee na nee nañ dinañ xoolaat contrat yooyu waaye du doon lu yomb ndax contentieux wu contrat yu mel noonu ñu ngi koy lijjantee ci tribunaux d'arbitrage yi te tribunaux d'arbitrage yooyu multinationales yii ñoom ñoo nekk seeni ginnaaw ndax ay avocats privés ñoom ñoo fa nekk di juger mais en attendant nañu préparer à partir de maintenant nu ñuy yokkalee Ousmane Sonko assiette fiscale am nañu créer entreprise nañu auto-entreprendre nañu nekk ci le financement participatif nañu xarañ gën a yokk li ñuy tuddee l'intelligence financière noonu rek lu ñu mën a amee à partir de suñu dëkk ak suñuy doomu dëkk une croissance inclusive ma leen di ñaan ngeen teewlu vidéo bi nga xam ne feu Mansour Kama moo ko joxe woon ci ay sages conseils déglu leen ko ba mu jeex ndax njëriñ rek ci nekk. Qui pour nous manque lorsque nous parlons de secteur privé national, c'est ce que nous appelons l'actionnariat populaire. Pour nous, le citoyen sénégalais, dans sa sphère privée, a envie aussi de s'approprier le PSE. Et pour ce faire, il ne s'agit pas d'applaudir simplement aux projets qui sont présentés. Il veut se sentir concerné et partie prenante. Or, pour être partie prenante dans ces projets, ce citoyen sénégalais voudrait souscrire des actions dans les sociétés de gestion d'autoroutes ou dans les sociétés de gestion des infrastructures ou participer même dans des grands projets qui ne sont pas forcément des projets d'infrastructure mais plutôt des projets industriels ou miniers. Et de ce point de vue-là, je crois qu'il sera important que nous changions de démarche et qu'on considère ce citoyen comme devant être de manière obligatoire mis dans un cadre de participation à ces projets, avec même une part incompressible en ce qui concerne ce qui devrait lui revenir. Et on sera très surpris de savoir que les Sénégalais, disposant de 1 million de francs ou de 500 000 ou de 10 millions, de 15 millions, seront très heureux de souscrire dans le cadre de certificats d'action qui demain serviront à l'éducation de leurs enfants ou bien à la construction de leur maison parce qu'il y aura des revenus. C'est cette culture financière, c'est cette éducation financière qui manque dans notre pays. Et j'ai l'habitude de dire que comparativement aux pays anglophones, le Ghana, le Nigeria et autres, nous sommes en retard par rapport à cette éducation financière.